kilifa gi muy sëñ Mouhamadul Mansour yàlla xam na ne ba fii ñuy waxee yéen jataay bii mi ngi koy superviser te loolu boo demee ci xurtu bi Seydina Muhammad moo ko wax ci xadis nee na bu leen teg seen néew yi gàcce ñu ne yont bi nu ñuy tegee suñuy néew gàcce mu ne nit bu génnee àdduna njabootam bu ñu nekkee am lu ñuy def ci kaw suuf da koy superviser mook ña mu nekkal bu dee lu baax la mu bëgg ca bu dee safaan la mu mer ca moo tax Seydina Muhammad wax ni xayaati xayrun lakum waaye wa mamaati xayrun lakum ñu ne ko yont bi sa dund jaaxaluñu waaye sa dee moo ñu jaaxal mu ne guddi àjjuma guddi altine gu jot moom Seydina Muhammad lu xeetam wi def ci bàkkaar dañ ko koy indil mu vérifier lu ci baax mu ni yàlla di mataleel lu ci baaxul mu ni yàlla di jéggal leen loolu nag moo indi jataay bi ñuy fàttaliku kilifa gu tedd googu di sëñ Mouhamadou Mansour nga xam ni ba àdduna tukki daan na wax ne boo faree lettre ñu bind ci alxaaju bu laaj ko moom alxaaju Cheikh Omar Fouti moo ko moom boo faree lettre ñuy bind ci alxalifa nee na bu laajte ku ko moom sëñ Babacar Seck moom boo gisee lettre ñu bind ci borom daara ji ku ko forte mandu doo ko yóbbul kenn ku dul sëñ Mansour loolu nag doona la bis dafay liir ci benn téere ñëw ñi sëñ Babacar damaa waaroo sëñ Babacar nag loolu waaru mu ne ko damaa xamul naka la nitu yàlla di amee yenn martaba yi mu ne ko xanaa ci jawaahirul xamsa nga ko gis doom mu ne ko waaw mu ne ko martaba boobu ba ma ko rombeeg léegi doom mën na ñaar fukki at nekk na ci daara ji moom sëñ Mouhamadou Mansour am nit kuy ñëw di luxus xale yi daw di ko yéem keroog bi àll bi tàngee baaraam loon def nii xaalis bi wax mu leen lii bañ ñu koy jàngal ay xale lañ am na njaboot gu ñëw bis mu woo ko ni ko diw yow yaa saay-saay am na sëy boo xam ne bu yàgg ba léegi ñu ngi taxaw pour naka la sëy bi sottee biig laa la gis nga naan ndaw si lànkal buñ ci bëggee dugal bul ci dugg mu ne ko si mu ne ko billaahi yaa ngi taxaw ci wetu place sàngam ak diw nga di ko wax ndaw si mu ne ko waa yeesal ma daayira mu tax xàbbi na bu Louga fekk nañ ko ñoom rek bëgg koo jox àdd yi xeeb liñ ko war a jox ni ci ginnaaw di xoolante ak di ko compter ki naan nañ ko yokk ak ki na bi mu tijjee mu ni leen waaye yéen àdd yi ju ngeen ma war a jox rek di werante ndax da ngeen ko war a yokk wala da ngeen ko war a yokk gars yi ti mu ne bu ma mënul woon ni ci biir di xam li ngeen di waxtaanee jarul ngeen may toog te loola ndono la sëriñ Babacar Si radiyallaahu taala anhu ku dégg ay mayam léegi xam ne mën naa jur ku ne sëriñ Babacar nee na Firawna li muy bon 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 bu ma ne woon yàlla tin ma ci mu yóbbu ko àjjana nee na luy ñuul ci wee mosuma ko fàttaliku fu ma mayee yàlla man sëñ Babacar nee na ca alastu bi rabbikum xaaloo balee ca la négocier pour alaaji Maalik nekk papaam mu ne yàlla nitu yàlla bële de bu ma sañoon bu ñu demee ci àllaaxira moo muy jur ne fi mu toog ci Tiwaawan fel way dox ca pont Ndar bur wi tànk ba dukk ji mi ngi koy sonal fi mu toog moom sëñ Babacar ñu ne ko dañoo gis ne yow doo jox sa taalibe yi turu yàlla mu ne fexe ba doon turu yàlla ci say taalibe moo ëpp doole den jox turu yàlla moo tax maam su koy di ne xutbu zamaan boo xamee turam am ci li nga bëgg moo gën a gaaw nga jaar ko ci turu yàlla nit ku nekk ñaari tur la am tur wi ñu la tuddee fii ci kaw suuf ak sa tur bi ci kaw asamaan bu ko nitu yàlla xamee dina xam kañ ngay judd kañ ngay dee ñaata fan ngay am ak loolu Seydi Hadji Malick loolu da koo teel a defal njabootam maam Ahmed si nga daan romb benn jigéen romb na ko di waaxu mu ne ko yow looy yàkkamti xamuloon yow di nga am jëkkër di nga am ñaari doom kenn ki góor lay doon kenn ki jigéen nga xam ni kashfu ba dafa bari woon ba bu mu saan a génn ci jàkk sëñ ba Seydi Hadji Malick génn doo xamee kan moo ci maam Ahmed si ak kan moo ci Seydi Hadji Malick sëñ Babacar Si nag radiyallaahu taala anhu mës a weranteeg maam Ahmed si ci yu mel noonu ba sëñ Babacar yaram wi tàng mu ne maam Ahmed si boo ma ko waxee tey dog ci tariixa bi Seydi Hadji Malick ñëw ni ko maam Ahmed si ni Seydi Hadji Malick dégg li Babacar wax may wax ak moom sëñ Babacar ni Seydi Hadji Malick ni ko man de maa ko jur waaye bu ma ko waxoon ma yeesul mu ñëw ni ko waaye yeesal ma ak sa bopp bu rëy nga xam ne ñoom seeni may mënuñoo jur ku dul seen doom laa xarwa an yarsala walidu bi walidin waaye sëñ Mouhamadou Mansour nag dafa am beneen particularité bu ko ci yàlla defal wax naa sànq ni Souleymanu Amrin boo ko déggee Musawiyin bi najdatin xalilu yi diini sunniyun li Muhammadin dafa incarné loolu ci baatin ak ci zahir ba fu mu toog dafay feeñ bis gars yi dem nañ VDN booba jamono Sénégal mi ngi am délestage courant yi di coupé ñu egg ci deux voies yi ñu dugg taal lamp yi tàkkul mu ne ana Omar Diop mu ne ko maa ngi mu ne ko wool ma kilifa Sénégal
mu woo ko mu ne ko yow dag may fontoo nee woon naa la nag ma contrôler kër gu ma jëm bu mu coupé nda tàkk léegi mbaa ma fay la yow ci wàllu bopp. sëñ Babacar dañuy sëñ Cheikh dafa ne àdduna minal xaajaati fii saxaarin li subhi fii saxaarin maanaam ni sëñ Babacar di faja aajo ni mu jegee fajar ak suba loolu itam toppandoo woon na ci sëñ Babacar ba aajo sëñ Mansour ci sa am na ci yoo xam ne daawul sax weer bi mu nekkee armée ibbi fa daara di fa jàngale di fa gàmmu maanaam li mu doon def Tiwaawan da koo def armée ba foofu mu jegi militaires yi di tardé bu ñu leen wooyee pour manœuvre ndekete yooyu ña nga jëkk sëñ Mansour di jàng ay nuunu yaak ay xilaas sa chef bi nag bis mer ni day tëj sëñ Mansour 24 heures dana ko tëj kaso buur wal ba xam moom doomu xalifa bi la wala 15 jours la ko la nii la koy tëj bi ñu yónnee sëñ Mansour lettre bi mu ne fii daal rus naa di téléphoné sëñ Babacar di ko tiis tàllal loxoom jàng ñaan la muy ñaan dañ cay teg 5 minutes chef ba ñu affecté ko ci saa si ne ko yow France yónnee na note léegi bis naka tey amatoo fi droit maanaam say bagage sax Dakar lay fekk yow da ngay dugg ci oto bii ànd ak oto bi daan la yebal say bagage fekk la fa nga nekk ñu àndi la ko te loolu wiraasa la koo xam ne ñoom dañu ko doon ci mag ñi yàlla defal leen ko te am na ci loo xam ne itam expérience la bu nit di dund ñun fekk nañ ko bis ci VDN këram boobu muy defar rawaan di way mu ne ma jox ma may rawaan te boobu maa ngi jóge Louga gasoil bu ma ñibbee Louga laa dese maanaam benn 10 000 francs te bu ma ko joxee rawaan wóor na ma du ma ñibbi mu ne ma jox ma may rawaan ma làmb sama poosu gauche ci la xaalis bi nekk ma bàyyi làmbaat poosu droite mun ma sa poosu càmmoñ ba ñaari bee 5000 mi ngi jox ko te yooyu mooy yu gën a ndaw ci yow xam ne macha allah nit jaaxle bëgg a am doom ñëw ci moom nee na ma juróom sëñ Babacar daf ma koo jagleel jigéen ju mënta am doom ku dof pour mu faj la yenn saa ñu takk dof indi mu ni tekki leen ko ñu ne ko sëñ bi kii day dóore mu ni tekki leen ko ñu tekk mu ne ko na nga bàyyi dóore bi mu ne waaw mu ne ko toogal kooku foofu lay jaaree wér moom sikkar ba turu yàlla jàpp la te li yéemoon sëñ Mansour buñ la indee ci dof yu mel noonu nga defee ni sikkar la wala turu yàlla ñun fekk naa jataay ñu indi benn nit mu ne ko yow dara jàpp la pion yi ngay naan moo la jàpp bàyyil drogue bi ngay naan jugal dem te effectivement waa ji daan drogue te buñ ko indee yanu gis muy daanu ñu defee ni werd la fekk du turu yàlla moom xam na ni lii drogue moo ko jàpp bis dem nañ jaar ne yaram yu tàng wallahi keroog man la noot loo timis ñu pare mu xaal ni lal leen balaa na wasifa ñu lal mu xool ci jataay mi ni jugal yow xool kenn ni ko jugal ñoom ñëpp bu mel xoolee kenn du ci taalibu Cheikh Ahmed Tidiane gars yi ñoo génn si ni waa saa lan moo tax paa bi yëkkatuñu ma ne comme ñun xamuñu dara di waa ji ne man de neexu ba neexu waaye nag du ma taalibu Cheikh damaa bëggoon a ànd ci groupe bi rek comme maa ngi koy topp boobu ba léegi mënu ma koo gis ma ne bu ma profité ci mbooloo mi mën naa ko gisaale am bis voyage am boobu ngeen dégg mu dem jaar ne jóge fa dem Waalo jóge fa dem Maroc jóge fa dem Casamance soog a dem Màkk mu ni Seydi Hadj Malick moo ko feeñu keroog wallahi ci yetu oto bi laa taxaw mu ne ma Seydi Hadj Malick moo ma feeñu ni ma naa dem Jàdd jubal fa dem Waalo bu ma fa jógee dem Maroc jubale Casamance soog a ji Màkk nga xam ni nekkoon na koo xam ni maanaam feeñ na ba pare na bëtu boole te néew na nga daan ñëw wax ko aajoti faju ko ci saasi xamoon macha allah nu ñu bis am naa sam benn mbokk ndeysaan bëgg am liggéey mu woolu bi ki koy bindal ni ko bindal ma meeru logo bi ni ko kii sama jarbaat la bu ko neexee na ko jël bu ko neexul na ko jël bu ko jëlul dinaa woo président dana ko jël ni ko nag maa ngi koy gërëm ca béy màkk yam ma jëndal la wasalaam yónnee ko ne ko sëñ Mouhamadou Mansour am na bis ñu nangu suukar suñ ko doon andil waaj ne ko sëñ bi de suukar sa la njàpp mu téléphoné ana chef douane bi waaj ne ko maa ngi mu ne ko fekk ma Tiwaawan dama laa soxla waaj ñëw mu ñëw ni kii nag mooy kilifa ak douane sama xarit la sama taalibe la sa gars yi nag sama suukar sa la ñu mu ne ko sëñ bi suukar saa ngi ñëw léegi te bu ko woon ca Dakar ni ko suukar si de waaye fokk mu indi la ba ci kër gi présenté la gars yi ba pare nag nga soog a def mission bi mu la sant loolu nag mooy Suleymaanu Amrin yàlla daf koo mayoon mu doon loolu ci Cheikh Seydi may am bayre sëñ Abdou nee na bayre bi ci sëñ Mansour dina néewati nga gis nit ku ko yàlla defal noonu itam la bëggee woon def lu baax boo ñëwee toog li muy njëkk a xool ndax li nga sol lu baax la wala du lu baaxul
am na kilifa diina gu mag gum seet ni ko yow waroo dëkk ci néeg bu mel nii waroo sol yére yu mel nii si yéreem soloon jox ko tabaxal ko fa mu dëkk. su ko defee nag ñoom di fàttaliku seen jaar-jaar waaye la gën a neex nag ca la ci jàng mooy sëñ Mansour jikkoom ak jëfam dafa dafa àndoon. xam-xam nag mu incarné ci woon loo xam ni ku ko bëgg a mësaan ndax rek ci xam-xam nga koy ndax maîtriser fànn yi nag ci manière bu jaaxal ku ne maanaam lépp looy wax ak moom da koy tari. ci am na xeetu fànn yoo xam ni boo gisee kër Seydi Hadj Malick seen xam-xam yéeme maa ngi koy wax sànq am na funun yoo xam ne Seydi Hadj Malick bis nee na li ko metti mooy li yàlla ballal ci dënnam 360 xeeti xam-xam te xamul naka la koy kan la koy mën a waxal ak kan la ko mën a génnee waxtaan ceeg moom. mu ni dara gënu koo metti maanaam yàlla ballal nàccal ci dënnam 360 balwaayu xam-xam te xamul nan la def ba génne balwaayu xam-xam yooyu ak kan la koy waxanteel. jàng almul ixtilaaj almul zardaq almul baytara xeeti xam-xam yëpp nga yëpp Seex Seydi Hadj Malick dañ ko daan jàngale. su ko defee nag ñun ñaar ñëpp nag man ak Jabel sunu sëriñ ñëw na nag Baye Ibou Sakho dafay gàmm ba mu yàgg mu gis nit ñeeg rëg-rëg ji ndekete booba Alaaji Abdoo ñëw su ko defee ñu dalal kilifa gi ba noppi ba nuyu su ko defee liñ doon wax léegi maa ngi nett ni Baye Ibou Sakho day waxtaan ba mu yàgg baas bi riir mu ni teg am waajoo xam ni xam naa fi Baye Ibou Sakho tolloon dafa neex mu ni ko waaye eggaleel waaye Baye Ibou Sakho ni ko yaa dof wax ko ñetti yoon ni ko bu wiis ba mu yàgg ni ko booy roosee fleur ba mu yàgg asamaan si commencé taw neneen loo def lu dul teg sa roosekaay rek amoo xel loolu nag man ak Jabel yëpp macha allah rabbi moo ñu dal sëñ Habib ñu ngi ko doon négandiku boobu ba léegi la ñu doon wax léegi rek ci góor gi nga xam ni dafa jafe woon koo xam ndax moo waxal boppam ne ñaar rek a ma xam kenn ki day génn àdduna kenn ki du génn du faatu ki ma xam te faatu mooy sëñ Babacar Si ki ma xam te du faatu mooy yàlla kenn tane wala sëñ Mansour mu jóg rek nga xam fan la jëm mënoo ko am moom kay gars yi ngay koj ci téléphone rek bu départ daal départ na léegi nag arrivé bi moom ka ànd ak moom na ngay laaj fan la nekk su génnee ñu ni ma nga VDN fekk na moom ma nga jëm Pire nga topp ko Pire fekk bu eggee teg bagage yi wàññee ko waat loolu lu ko yàlla defaloon la du jóg mukk nga xam destination direct bu jógee nga ni ma nga Tëngéej fekk na ma nga continuer Dakar yàlla defal ko itam ci fajo aajo nag li ñu doon wax léegi nii yàlla ijaaba ci wàllu ñaan la ko ci yàlla defal benn la sànq maa ngi nettali sëñ Habib benn oto bu ma doon jaay mu taw a jar BM 318 essence ku ko waxaale rek bàyyi ma ñëw fekk kër Alaaji Mor Mbay ma ne ko waa góor gi sama oto bi daa taw a jar mu ne bu jaree ñaata loo may jox ma ne ko lii kay ñaaral ba pare rek mu ne ma aal ma ndox ma jox ko mu jàng ci la muy jàng ni ma wis ko ci waaye bu mu laal sa yére ndax bu ko laalee di nga jaayal yére bi billaahi wal kitaabi oto bi keroog jour booba la jar. nee na da daan wax moom lu mu la jox pour ko koy jaay. bu laalee sa yaram sax nga jar. nee na bu laalee sa yaram sax nga jar foofu yow mi doon jaay sa wàllu bopp. loolu mayem la woon ca la banque woon baaraam bi ne man nag doom ndaw lu ma bëgg mu am mu tàkk jigéen ju ma bëgg mu am doom ku tële faj ku dof yii moom yàlla da koo jagale mu ni sëriñ Babacar Sy radiyallaahu anhu moo ko joxoon. toog na mu ni riyaada li ko ci sëñ Babacar def fu mu mën a ne ci àdduna ak lu njabootam nekkee bu ko bëggee xam fa mu toog lay toog di ko jàkkaarloo ak yow. te itam nag fii ñuy waxee yéen ba léegi nag wax naa leen mi ngi superviser jataay bi nit boo waxee dara da nga koy layal la nga koy layalee mooy li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne woon tubaanu amaluna sunu jëf yëpp dañ koy gaaral Seydina Muhammad ak guddi alxames ak guddi altine noonu la yont bi teegoo woon nit gaañ yi fay leen Jaafar mi ngi nii ànd ak malaaka yi leen nuyu te ñan ko reyoon ca Mu'ta loola la mu jàngale mooy nii am na te nit ñoo xam ne ba léegi bu seen dundut moom mooy seen ginnaawam ak seen kanam ay yem. Seydi Hadj maa ngi wax na ci Kifaayatu Raaxibiin nee na am na nitu yàlla yoo xam ne bala ñu lay mën a tarbiya génn àdduna ba nekk ba pare soog a mën a def ci yow tarbiya yenn saa ñu dellu si seenu njaboot itam yàlla da leen koy may
keroog waa Badar ay yéefar lañ biñ leen rey ba dugg leen ci kàmb gi Seydina Muhammad dafa ni leen li leen yàlla diggoon de gis ngeen ko man it lim ma diggoon gis naa ko Omar ne ko yonent bi ndax da ngay wax ak ñu dee ba pare mu ne ko ni ngeen may déggee ñoom it lañ may dégg mais dañoo mënta tontu. kon yooyu ay may la yoo xam ne yàlla daf ko defaloon waaye itam li ñu mën a li ñuy tëjee te nit ku nekk war koo jël ko bind mooy dignité ak ngor li ci sëñ Mansour daan incarné nga xam ne mosul bëgg lenn kenn yëfi boppam rek bi gouvernement bi wàccee te ñuy seet ñu joxoon ay oto ki kër ñu koy nangu mu ne bi ñu yónnee ci moom daf ne la yàlla def na nag limousine bii moom ci sama alal la jar bële ci samay tool la jar bële nangam reen leen nag xam nga kuñ mayoon oto gu koy làq ak ci garage waaye man moom samay oto ñeme naa ko fësal moom nga xam ne teel naa am lu ñuy di wax autonomie ci boppam teel a mën boppam teel a mën a defal boppam su ko defee nag guddi yi ñu jëm nag di fàttaliku seeni mbir ak yokkute la ci ñun ñaan yàlla na yàlla yokk leeram lii ko yàlla defal ba àdduna bi yëpp foo tuddee turam ku ne sa xol yëg nga xam ni moom muy tijaan muy murid muy ku mën a doon ñëpp amoon cofeel Sëñ Mansour ñaan it ku ne gëm nga ni boo amee soxla bu tàggee bu jàkkaarloo bu ko ñaanee yàlla teggali loolu nag sant yàlla la léegi rek laa koy nettali ci ngoon sëñ Habib kër gu mu demoon di tijji yi bunt ba foofu ñu kànnaare ko ñuy xaar borom kànnaar bu mu yéex mu jub bunt bi indi baaraam bu ndaw ni ko tijjil man la mën sóorul kànnaar bu tijji bu doon ñun foog nga wut ab menuisier métallique mu dajjil la te yooyu yu bëree bëri da ko daan def daawul nekk dara ci moom di salaatul faatiha sëñ Habib nee na salaatul faatiha da koy def kon nag jeex na alfaatiha limaa ughliq kooku nag xam naa sëñ bi foog mu jox ñu mbóot mi loolu nag moom la ñu wane bu ñu ñëwee rek ñu bëggale leen ko ñaan yàlla bu ñu réccu nag lu ñu fi doon daje ndax kilifa am ko te xamoo ko ñàkk ko sax te xam ko moo ko gën am ko te xamoo ko ñàkk ko te xam ko sax moo ko gën te nit it booy topp war ngaa xam ki ngay topp booy demee war ngaa xam fi nga jëm dafa am waaju doon tukki kaar bu mu arrêté rek nga ne ko nombre maanaam kaar bu mu tàllal loxo rek nga ne ko nombre mujj gi mu ne nombre de boo demee dëjë fa xew oto boo wax rek mu la nombre ma ni waa ji day tukki te déggul tubaab oto bu mu arrêté rek nga ne ko nombre moom mu def ni nombre dëkk la mu ne nombre de ñàkkul fa xew oto boo wax rek mu la nombre muy ni may def daal moo dugg ci oto nombre yi bu ma demee ba nombre ma wàcc li ci des ma dox ko ndax xam naa ne waxta sori fa ma jëm dugg ci benn oto feesul mu dugg rek toog ne ko nombre waa ji def ni daf ko ne fayal nombre de place jox ko ñaari junni rek waa ji delloo ko 700 ci ñaari junni bu xoolee wecc rek ne paasu nombre gi def cher waaye saa yi mu dikkee mu dendal sama doom paasu nombre ñaata la mu ne ko xaw ma ko ne moo tax naan dina baaxul nit loo xamul rek da nga koy laaj bi gars yi di commandé ci benn restaurant ñii naan shawarma ñii naan hamburger benn waaye di hamburger moom foog nga wut torchon sinon day tax mu ne man jox ma torchon moom nee na torchon lay commandé waaw waaye waa ji daal bi mu nee ba wàcc ñu wàcce ko mu ni sama doom fii mooy nombre mu ne ko déedéet mu ne ko nombre mooy la mu ne ko mooy nombre place yëpp mu commencé kar njaga njaay nag ku mu nekk mu la yaa fi jaam sax jëm nombre nga ne ko déedéet du man ma ne kooku moom doo ko gaaw a gisaat kon sëñ bi si sang njaboot a ngi dañu ñëwoon doon wéttali tabarakallahu Mbadiabel bi ñu ñëwee te macha allah def na fi waxtaan wu yéeme jabel macha allah ji waxtaan wu tegu ci Seydi Hadj Malick ci borom daara ci xam-xamu Maodo ci ba ci karaama ni ko Seydi Hadj Malick tatlubu kullu yawmin al karama alam taru min qabli istiqaama macha allah xol yëpp tooy sànq la maam Omar ni ma nag bu fekkee pare nga ngoon gi boo mënee demaale université aussi gaañaa ko ñëpp sëñ Abdoul Aziz tabarakallahu ndax sëñ bi sax jombul mu agsi fa incha allah si